boo xoolee route des Niayes bi nii mu kii yëmbal bi nii mu demee nii ci tali bi bu fekkente ni amul ay fu gaare bu boobaa 2 voies yi ngay wax benn voie lay mujj a nekk parce que ci benn voie bi la ñuy gaare beneen voie bi nekk kii kon nag lépp loo xamante ni norme la boo xamante ni ñoom waxoon nañ ko ci projet bi buñ ko respecté ni ñu ngi ko ñàkk respecté fële benn bras ñun dañ leen woo ne leen il faut ngeen changé waat ko parce que fii yëmbal demeewul noonu dëkk village la te ay xale te ku si nekk ku nekk si dëkk bi ku nekk am ngay doom yoo xamante ni ñu ngi fooyee ci ëtt yi te buñ fooyee ci tamit amaana mënoon àgg si tali bi te am na nu muy demee bu boobaa conséquence rek la ñuy jur da ngay génn rek taxaw si tali bi mu jur ay accident yoo xamante ni ñu ñooy wax ni ñoo defaroon tali bi mais après jural nañu ay accident ci loolu bokk na ci conséquence yi quoi. alors si dañuy gis ne dafa mel ni canalisation yi jàll ñu waroon a jàllee ndax ñun tey dem nañ fa te fekk nañ station bi ak côté boobu yëpp dafa amoon ndox mi tawee ba pare. amoon naa bu mu la bett tali bi bu paree yàquwaat bu mu la bett tali bi su paree melaat comme caare parce que tali boo xamante ne ku wax bi dafa am canalisation travail préalable bi nga ko def te canalisation bi ñu ngi koy def fekkee nañ ko élément am si ñu ko doon gas bi dèjà xuutu canal bi ñu ko doon négocier parce que mënoo raccordé ñaari canal boo xam ne ñaari point tey canal bi wenn juum carrément kon tey jii loolu dina am problème parce que dama jàpp ni ñu liggéeyuñu ay dox quoi ay nit la ñuy liggéeyal parce que peut-être banlieue la mais tey waa énanchine boo xoolee li ñuy liggéeyee tali bi donc dafa bëri problème yoo xam ne da si nekk tali bu amul trottoir canalisation ñu ko defaree jaarul yoon ñëpp nag moo tax préféré nañu suul ko mais ñun xam nañ dina pare dans l'avenir l'histoire va nous donner raison parce que tey tali bi dina pare ndox bi taaju si kaw tali bi du am fenn fi muy jaar loolu ay problème yoo xam ne ñu ngi fi saa dañu baas wax rek côté bële dem naa je pense ma parfois defoon nañ benn porte à porte si yenn kër yi bëri bu ma tey 30 kër dina xamal ni yenn conséquence la mën a tali bi mën a jur mais bu bëri peut-être dégluwuñu parce que xam nga problème bi mooy fële am na école yu fa nekk am na ay dispensaires yu fa nekk donc am na kër yoo xam ne tali doo ko sës rëkk donc wóorul comme ni ko les bases waxee wóorul si xale yi fa dëkk waxuma sax xale ay mag sax wóorul donc bëri na conséquence yoo xam ne dina fa am parce que bu tali bi paree bu fekkee noonu ko noonu bàyyi amul trottoir dina am conséquence bi déjà première beneen voie bi rek trottoir bi dafa ndaw trottoir bu ndaw la am waxuma la beneen deuxième voie bi ñu defar bi nga xamante ne sóoraale ñu sax trottoir foofu parce que fi trottoir war a nekk boo xoolee réseau Sénélec moo fa nekk wala réseau canalisation ndox wala ay canal moo fa nekk loolu moo fa nekk fi nga xam ne mooy trottoir boo ñëwee benn barak ay poto lampe ay réseau câble yi ñoo fa nekk kon dama jàpp ni war nañ mën a repenser projet bi parce que comme li Libaas wax projet boo xam ne 2016 la ba léegi norme bi ñu ko liggéeyoon ak léegi am na lu bëri loo xam ne changé na fële dafa nekk zone boo xam ne peut-être benn ba tojatuñ benn kër mais loolu mooy danger bi tey loolu mooy danger parce que tey jii xat na xat boo xamante ne nga bëgg fa def 2 fois 2 voies bëgg fa def trottoir 1 mètre ou bien 1 mètre 50 loolu problème la parce que tali matawul loolu moo tax tëriñ tëjul yooyu yëpp yooyu dina après dina am ay conséquences yoo xam ne nit ñi si wàllu sécurité parce que tey jii boo xoolee ñu bëri yëmbal amul foo xam ne fa la ñuy gaare oto yi boo xoolee tali bi yëpp après fa la ñuy gaare donc fa la ñuy oto yi après ak tali bi noonu nit ñi fa la ñuy ñëw gaare occupé benn voie donc tey 2 fois 2 voies lañ bind mais boo xoolee benn voie la du yëpp ay am na ay conséquences yoo xam ne si wàllu sécurité donc si wàllu environnement bi ak yëpp am na yoo xam ne peut-être après bu tali bi pare ñun ñu ko gisal seen bopp mais li may wax rek mooy ñi dëkkee foofu noonu ñoom ñoo war a def benn bloc surtout kër yi nga xam ne tali bi sa si ñoom bu tali bi paree comme accident yi fay am ay mort yi fay am bu mu la bett su amee fii bu mu la bett koroog mën nga wax suñu préfet ne ko amendement yi nga dox joxoon mais wàllu trottoir yi wàllu canalisation bi nga xamante ne jaarul yoon kër yi nga xamante ne dañoo sës rëkk si tali bi pourquoi pas amul benn information moo xam ne dem nañu wax ko waa kër gi tey jii la preuve bu ñu demee yaa ngi gis pas boobu doon expliquer situation bi ne la xaw ma am na xale bu fa daanu yëpp donc loolu yëpp il faut que nit ñu taxaw si parce que li may wax rek am na impact direct mooy ñi toog seen kër mais am na yeneen impact yoo xam ne tali bi dina ko créer te mun koy créer nii sax mais bu paree bu demee ba pare nag si la yëmbalu waaye di comprendre mais ñun ñi peut-être ñu ngi gis ni boo taxawee di opposé wu da ngaa bañ état bi wala da ngay xeex tali bi wala alors que li ngay wax peut-être sax mën naa doo fa jaar mais da ngay wax pour l'avenir da ngay wax pour suñu papa yi suñu yaay yi nga xamante ne bu ñuy dox mais tey boo demee Dakar wala yeneen dëkk yi li ñuy def yëmbal ñoo ko def li ñuy def yëmbal demal gëj wala nga dem yeneen dëkk yi demal Saint-Louis tali yu normal respecté norme yi 7 mètres 7 mètres am trottoir am sax foo xam ne dañuy def reboisement te demal Saint-Louis 2 fois 2 voies yi amul sax amul fenn fu ñu xaajalee 2 fois 2 voies mais tali yu ngan nga fay gis yoo xam ne am ay si ginnaaw am reboisement am foo xam ne nit ñi mën a jaar te oto du la laal mais pourquoi pas am nga defal limba ñu négocier tali bi donc affaire daal ba ñu kanam
borom moo koy fay bopp il faut que ñun yëmbal waaye ñun ñu dëkk si banlieue bi fii xam ne ñun respecté wuñu am ministre ak am député mooy yem ñun ñoo war a taxaw temm xeex lii sinon nag après loraange yi si mënti am rek dañuy taxawaat daal waxoon nañ ko wala nii ak nii nañ joxante loxo ñun ñëpp taxaw xeex ko ba nga xam ne li nga xam ne ma suñu àq suñu yelleef mën a jaar si. alors Baye Libaas ñu yegg si cappaandalu émission bi lan ngay tàggatoo. waaw xanaa di la gërëm ñi ma yebal fii te mooy collectif bi di wax au nom du collectif ne ñu ngi yëgal Macky Sall xanaa yëgul lii xew jamono bii ñu ngi wax conciliation ci loo xamante ni xamagum si ban base la war a demee ñu koy xamal ne moom projet bi ànd na moom pour mu yàgg mu doxal ko ci lim anam ñu ko bëggee waaye ñi mën a boole li la bëgg a fay mënuñu koo dégg yàlla nag yàlla dogal na ku ne xam na ko dégg na ko ci village bi ku ne dégg na ko it ci 3e pays bi Seydina ni moom kon jaadu na képp koo xamante ni ñu ngi ko fiy jëlee ñu fay ko lu ko jar rakaase ko loolu daal moo doon suñu yéene. ok ñu ngi lay jaajëfal alors Sidi ba tàggatoo ñu la doon seetaan ban message lay lancé. waaw di leen sant bu baax di gërëm internet Yeumbeul TV yëpp di la gërëm bu baax a baax di gërëm Libaas ñu wax dëgg yàlla jàmbaar la si affaire yi moo ñoom Amet ak ñoom Amari ak ñeneen ñoo xam te ne taxawaay bi ñu am Yeumbeul Sud bu ko am ñeneen amul Yeumbeul Nord kon jàpp naa ni am na yu bëri yoo xam ne dina changé donc di xamal Yeumbeul rek ni carrément que combat bi du seulement combat wu impacté yi non non combat wu ñëpp la ñu dañoo war a nekk si ginnaaw impacté yi jàppale leen parce que au delà de ça suñuy mbokk leen au delà de ça ay nit lañu fi nar a jëlee tas ay mbokk tas ay famille donc bu ñu leen di yóbbu fenn wala bu ñu leen di waxtaan si ñoom si wàllu dédommagement ne état bi teg lu leer loo xam te ne ñoom du leen gaañ donc moom may profité wax ni Yeumbeul Malika am na suuf soo xamante ne war nañu ko mën a reloger impacté yi donc maire yi nga xam ne ñoo ko sekk muy maire Yeumbeul Nord Babacar Ndaw muy maire Malika ñoom war nañu mën a dugg si combat bi facilité li nga xamante ne mooy relogement impacté yi nga xam ne lu ñu génn Yeumbeul lu ñu génn zone bi parce que ñoom fii lañu xam donc loolu ñu taxaw si autorités yi aussi mën si taxaw leneen mais beneen message bi mooy ñun ñëpp ñu xam ne combat bi suñu combat la muy la presse muy habitants yi ñun ñëpp Yeumbeul la dañoo am ay kilifa yoo xam ne si ñoom la ñuy roy te ñoom la ñuy déglu chaque jour mais wax dëgg yàlla am na dëkk yu ñoom doon kon tali bi leneen la ñuy wax mais ñu leen di sant bu baax di leen gërëm. alors Libaas ñu ngi lay jaajëfal di rafetlu sa teewaay fii ci Yeumbeul TV si bi tamit yow noonu kon boo ko internet Yeumbeul TV ñu doon seetaan ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox dig daje ba beneen yoon.